asalaamaaleykum mbokk yi safo seetaan Guédiawaye TV am mbégte bu baax a baax tey fii foo sànni mbattu mu tak la ko waral mbër mi nga xam ni ñëpp namoon nañ ko ñëpp gëjoon nañ ko gis mu làqatu di liggéey ñu gën ko xam ci Boy Ndiaye 72 Boy Ndiaye 72 nag ñu ñëw fay tey fii Njaareem Limamoulaye di bokk ci commune Mor Waré Guèye ñu ngi koy nuyu maire bi di nuyu tamit képp koo xam ne yaa ngi Guédiawaye rek ñu ngi lay jaajëfal tey nag ci émission nemmeeku sa mbër tey seet si Boy Ndiaye ñu fas yéene waxtaane combat bi dox ci digganteem moom ak Car Rapide muy le 22 bii ñu jëm ñoom nag ñu ngi koy pare parce que fii boo xoolee ñëpp ñëw nañ gis nga ko xale yi dañoo ñëw di ko supporter te nit bu la xale yi bëggee rek xamal ni mbër nga boo xam ne moom am nañ ci yow yaakaar ñu bàyyi Boy Ndiaye mu nuyonteeg téléspectateur u Guédiawaye TV nuyonteeg képp koo xam ne yaa ngi suivre émission nemmeeku sa mbër. Boy Ndiaye mooy suñu mbër. ak Guédiawaye asalaamaaleykum waa Sem Njaareem Limamoulaye. fay leen ma. fay nañ la macha allah yàlla na yàlla barkeel xale yu am jom lañ. amiin. waa tey ba ma laajee yow ma xaali mu sëñ Saliou. waaw ci sama doom ji Boy Ndiaye dama ciy kontaan. macha allah fa tabarakallah dama bëgg nag mercredi. waa Guédiawaye yëpp takku. fu seenee jàppale suñu doom ji comme ni ñu daan jàppalee Balla Gaye nga xam ne mooy suñu champion. waay macha allah fa tabarakallah xale bu baax bu am jom. waaw yaayam laa bàjjanam laa macha allah fa tabarakallah yal na yàlla laf cat. xanaa teel a am jom rek nag. macha allah bëgg ndeyam bëgg baayam. teel a yor kër. di daan doole nag. ndeysaan. moom mii musuma koo gis ci lenn lu ñàkk fayda xam nga man duma waxantu lu ma wax dëgg la macha allah dëgg la macha allah. yal na yàlla laf cat loolu daal laa koy ñaanal. grand sànq yaa ngi ma doon tegal ay code yooyu laa bëgg nga nuyoo ko sa mbokku gaay yi nga xam ne ñoo war a def jungle bi dem. billaay côté boobu la. asalaamaaleykum axlu milieu. axlu milieu. axlu ñu war a topp si ginnaaw mbërsa comme noonu ñun tàppetuñu lool. bu dee mbërsa rek. jaral nañu dem baa ko suñu bakkan. ay mbir. comme noonu wanuñu lu ñaaw suñu grand la. moo ñu yar si koñ bi. lu ñu koy préparé leen la rek moom na dem tërëni. entraîné ñun dañ gérer lépp. na yoole suuf ñu yoole ci kaw. Car Rapide ay supporters am dañ leen di linjaa moom mbërsa linjaa ko moom. te super la. lay dawal te mbër chauffeur la. moo koy manipuler fu mu ko neex. da koy dawal. waaw bisimilah rahmaani rahim dinaa bañ sant yàlla jul suyante bi sant suñu ñaari waajur di nuyu waa Guédiawaye di nuyu waa Massi Ndiarème di nuyu sama waa koñ waa Sénégal di nuyu waa Sénégal àdduna di nuyu axlu làmb di sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu fi nga xamante ni foofu laa bokk mi école Mor Fadam maa ngi leen nuyu bu baax di leen siyaar di leen ñaanal di ñaanal suñu papa Mor Fadam yàlla na suuf oyof ci kawam di ñaanal képp koo xamante ni kaso maanaam yaa ngi ci biir kaso bi di leen ñaanal suñu borom génne la si jàmm di ñaanal képp ki nga xamante ni tamit yaa ngi ci loolu hôpital yi di ñaanal suñu borom fëgg sa bopp ba nga dalaat sa yitte di sant ñëpp di leen nuyu tamit bu baax sama grand maxaali la rek comme ni nga daan waajalee rek gën a yokku lépp comme lu gars yi wax rek di ñaan yàlla suñu borom defal ñu ndam parce que liggéey nañ li nga xamante ni moo ñu koy may tamit pare nañ mentalement physiquement pare nañ lépp di ñaan suñu borom defal ñu ndam di sa dugg ci barke Seydina Mohamed di nuyu sama grand bi waaw grand Ndiassé siyaar baax moom suñu grand la rek lañu wax moom suñu grand la quoi ñu ngi koy ñaanal parce que daa am yéene si ñun tamit ak sama gars yi nga xam te ne ñoo nekk sama ginnaaw ay Zakaria Moussa kon man tey amul lenn loo xam te ne lu laa war a faya lu dul ndam rek incha allah dem rayante bàyyi sama mbaqan foofu ndax indi ndam amee lam moom lu njëkk mooy entraînement waaw entraînement mooy pay mooy première gàllaaj entraînement mooy première gàllaaj kon ñun moom lañ jiital ci lépp leneen lu ñëw nag après da ciy dooleeku rek voilà mais première fois entraînement la ak doole ju wér ak coffre bu doy leneen lu si ñëwaat nag da ciy yokk rek am na lu mënul ñàkk ndax daa làmb daa baaxoo loolu lu su mel ne ay ñaan loog xeet wi demee noonu di profité di nuyu wàlla sama benn kilifa bu nekk Sukosim muy sama kilifa sama lépp muy xalifa ak sama képp koo xam te ne ku may ñaanal la Sukosim la nekk waaw ak képp ku may ñaanal rek macha allah maa ngi lay nuyu baax di la ziar di la wax lamb ji sa lamb la di la talal loxo di ñaan suñu borom defal ñu ndam lu sa dugg ci barke Seydina Mohamed mbaa doo def kër yeneen mbër yi jàkkaarloo sa adversaire di ko xeeb naan damay dem rek dóor ko mu daanu mbaa defee loolu sa bopp xam nga ne Car Rapide mbër la moom it de waaw mbër la parce que ñaari mbër rek la ñuy boole man du ma xeeb xale bi sax tey bu ma doon bëre ak moom dama koy jox lim moom voilà man du ma xeeb nit quoi waaw mais nag dañuy gën a góorgóorlu rek gën a yokk ñaan suñu borom may ñu ndam barke Seydina Mohamed waaw ñu ngi leen di bëggee di leen siyaare ñëpp di bëgg tamit ñu jàppale suñu mbër bi ni Boy Ndiaye
kii moom lañ am fii nii si Massa Ndiaye mi fii nii moom rek la ñuy topp te nag soxla nañ jàppale ko waa tamit te mbër bu ndaw moo xaw a metti mbër bu ndaw lépp yaa koy defal sa bopp boo amul jàppale rek day demee neneen te soxla na jàppale Boy Ndiaye mi fii la dëkk ñun ñii ay doomu Géejawaay ñun ñii ñëpp ay morom leen mais ñun moom lañu bëgg moom la ñuy topp te dañu bëgg mu am ndam incha allah. Serigne Bamba kii borom baax la amul benn problème ñun fii lañ dëkk mais fii bëri na ay mbër yoo xam ne am nañ jàppale amuñu jàppale. dëgg la. ndax mbër bu ndaw dafa metti trop. bàkki Serigne Bamba ñun ñii nii dañuy daj lu ne ngir moom mais moom ngir yàlla waay nga la waay tamit na am jom. dëgg la. na am jom ko waa dem jëli ji ndam li indil ñu ko fii. ñu simile ñun ñëpp kontaan. waaw maa ngi nuyu axlu làmb di nuyu gaay yëpp di nuyu ñoom góor ci caméra bi ak Mortala di nuyu waa Géejawaay TV. dëgg la moo waral mbaboor mi Géejawaay TV. donc di wax ni man Boy Ndiaye damay wax ci moom ay qualité rek. yoo xam ne dañoo ànd Casamance tournée. ak chambre de métier. Boy Ndiaye wane fa yar ak teggin. dëgg la te ànd nit moom tukki ngay xamee nit. looloo am. mu wane fa yar ak teggin gu mat. mu dem fa affaire yi ñu am fa ay jafe-jafe. Boy Ndiaye moo ma doon dëfal man. Boy Ndiaye moo ma doon dëfal. ndeysaan. donc man kon li may wax ci yow Boy Ndiaye. man defuguma dara pour yow. xëy na li ñu bëgg amaguñ ko. mais man maa ngi woo. Mor Waré Gueye. mais Racine Talla. am na ci ñeneen ñoo xam ne jarul may tudd seen tur. dañuy dem ba seen kër. dëgg la. ñu seeti leen. parce que làmb ji ñëw na ba pare. ñëw na ba pare suba daal yaakaar naa yow Jama. soo ñu mayee jot. ñu ànd ak yow nga jëmmal ñu. loolu day baax. gis nga mbër yu mag yi ñuy jàppale. waaw dama ne baax na de. mais mbëri ndaw yi ñoo ko soxla. xam nga lan moo waral ñu naan subvention. subvention état di ko génne. mooy nawetaan dañ leen koy jox pour fair play la. combat nag lii nii mooy sunu fair play national. dëgg la mooy sunu patrimoine national. maa ngi wax ne Boy Ndiaye maa ngi koy ñaan xam nga man dootuma nekk fi naan mbër day daan. dëgg la mais damay ñaan yàlla. mu may ñu ndam. rek nit moom amul lu dul nit parce que Olof Ndiaye dana nit mooy garabam. parce que sama xamante ak moom tey li waral man moom ma jaral ko mu jóge Dakar dem ba Casamance jël xaalisam bàyyi ko fa ndax man. non loolu yëpp ci yow la jógee tamit quoi kon ñu def te moom lu dul ko sant ko moom bii ne ko c'est la première fois pour mu jël ñu ñun lu ñu xewle moom day ñëw même bu dul cadre lamb du cadre dara lu ma xewle leneen sama kër ak yu demee noonu dama ko ciy woo te dama koy gis. damay taxaw ci côté bu ne te bàyyiwuma barki Serigne Saliou kon du ma def lu dul di sant ñëpp. di gërëm ñëpp di nuy sant tamit sama benn gannaaw bu ñuy wax Ibou Diouf. mooy borom këru soxna si toog. kooku sama xarit la moom tamit lu ñu séq man ak moom du làmb damay woo di ma conseillé ci leneen. di nuyu sama benn gayaan sama xarit sama doomu ndey Black Baye Fall. nekk fi mais waroon na fee teew. moom damay jàppale ci lépp bi may bëree mbapat ba tey mi ngi may topp bàyyiwuma di nuyu sama gaay yi nga xam te ne nii ñii samay raq lañ parce que ñoom ak sama raq la. mais man ak ñoom dama def comme man ak ñoom ay morom lañ. parce que aw ma ak ñoom benn xaar ma yàlla. dañuy demlante di ñëwlante. su ma soxlaa dara damay ñëw ci ñoom wax leen ñoom bu ñu soxlaa dara day ñëw ci man wax ma. kon damay ne sant di leen gërëm. di nuyu sama benn booy bu ñuy wax Moussa. kii sama xarit la sama mi keneen may bëree mbapat. ba fi ma toll mi ngi may topp. boobu lay gën a nekk xale. barki Serigne Saliou fu ma am lamb day dem. moom sax lañ mujjee fal fan si club mooy président fan si club Moussa sama gaayan la sama xarit la sama lépp la barki Serigne Saliou di woo ñëpp Zakaria mi nga xam te ne moom maanaam moom damaa bëggal boppam te yàlla tax chaque jour heure bu xëyee day ñëw sama kër di man ne meeku def lépp Zakaria maa koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal kenn ku nekk yaa xam li nga xam te ne lii lu nekk sa xol la mais ñoom luñ ma yéene benn ci lu baax ma yéenaa leen ko fukk di leen ñaanal ñoom yàlla nañ ma njëkk a am ñun ñëpp dinañ am sax mais damay ñaanal ñoom yàlla nañ ma njëkk a am te li nga xamante ne moo nekk ci man parce que damay dégg ñuy wax naan ay làmb mbër jarul topp ak jarul nangam ak nangam man su ma naree am ci làmb te du ma ko bokk ak ñi may àndal yàlla bu ma ko yàlla may barki Serigne Saliou di santaat ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu sama gaay ñi nga xam te ni ñoom ñoo may jàppale ku si mel ne Papa Tabara day jug heure bu ne ndax man ku si mel ne Pakala day jug heure bu ne di dem fu ne ndax man ku si mel ne Papa Kara noonu Amet Lok téer maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm kooku damay defal lu ne barki Serigne Saliou Amet lu ne la may defaral Pakala sama xarit sama gaay waa Café ga Papa Kara maa ngi sant ñëpp ku ma limul nag jàppale da ngaa juum di nuyu sama benn gaayaan Amet Gueye mooy magu laat muy toog man ak magam ñooy ànd mais dama bëggal boppam te yàlla tax di nuyu
Ibou Tane moom tamit kii magam la maanaam di sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu sapeur sama boy yi Cheikh Tous di nuyu Bomb Manuel maa ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp waa Guédiawaye waa Mass Ndiarème taalal ñëpp loxo maanaam maa ngi taalal ñëpp loxo ci waa Guédiawaye di nuyu waat waa école de lutte Mor Fadam samay coach samay entraîneur maa ngi nuyu sama coach sama entraîneur yi nga xam te ne ñoom ñoo may jàppale di nuyu képp koo xam te ne mi ngi ñaanal Boy Ndiaye képp kuy ñaanal Boy Ndiaye mënumaa nekk fii di lim képp kuy ñaanal Boy Ndiaye maa ngi lay woo képp kuy ñaanal Boy Ndiaye sama kilifa yi am ñu nekk Casamance Tamba su ma limee damay juum Diawo waaw ñëpp waa Guinée Bissau képp koo xam te ne la képp koo xam te ne mi ngi ñaanal Boy Ndiaye maa ngi lay woo ci lamb ji pour nga jàpp xam ne lamb ji ni lamb capital la woon na Serigne Sall dañ ko bëgg trop di ñaan yàlla sunu borom mi nga xam te ne moo am ndam ñun nag amuñu dara dañuy sabablu rek mais yàlla mi nga xam te ne moo am ndam ñun moom la ñuy ñaan yàlla na sunu borom defal jàmm amiin sunu borom may ñu dem lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed di nuyu képp ku may ñaanal rek loo yóbbante nag car rapide li ma ko yóbbante mooy jour lamb ji incha allah di ko ñaanal wér di ko ñaanal sama bopp di ko ñaanal ñëpp parce que ñun lamb rek lañ séex yéenewuma lu bon man yéenewuma ko lu bon barki Serigne Saliou di ñaan yàlla jour ba suñu borom ñëw defal ko jàmm suñu borom may ñu ndam ci kawam ci barki Seydina Mohamed loolu la ñuy ñaan suñu borom may ñu ndam lu sedd guy ci barki Seydina Mohamed mbër bi muy bëre boo tudd car rapide buñ ko jàppee nuñ koy def Boy Ndiaye